bi daa am lu ma wax dañu ma Ibrahima ma ne ko Mbàkke mun moom boo dem ko yaakaar Cheikh Ibrahima Fall na yëkkati ñaar fukki dërëm teg ko ci sa loxo nga def ko ci ndogu Cheikh Rafal yi bi ma ko waxee démb bi ndogu yu jógee la ma ko wax jox nañ ma ñaari million yu teg fukki junni ak juróom benn lu topp nga war ko indi ci ndogu Cheikh Rafal yi te sa maam Cheikh Rafal kat moo digg woon ni képp ku ci def tànk danaa la fay yooru kool bu noonu te ëllëg yow ma xam dana tabala jëla kon may ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall nga ñaanal mbokk tali bi sin morom may leen kattan bu sax dakk may leen ak bëgg ak gépp ba li nu yor ñu jox ma ko ma jox ko sa maam wax yéene naa leen ay yu kat ëllëg ci doole Cheikh Rafal jërëjëf Fall waaw dina leen ñaanal bu baax de waaw moom koy dina leen ñaanal bu baax a baax dina leen ñaanal di ñaanal yéen bu baax a baax mboolem ku ci def dërëmam yàlla na ko suñu borom mu fulal bu baax a baax a baax ba nga bëgg a yëgee ci yoon Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Rafal nga liggéey loolee yow mii tam nga xam ne yoon ko jaay sa loxo yàlla na yàlla defal gudd fan ak wér ak mucc ak jëf ndigal léegi daa bu ndigal yi jógee na nga ko bëggee nga amee ko noonu ndax yow liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo la ak Maam Cheikh Rafal kon nag yaa ngi ko bokk ñëpp yàlla na aju yi faj te ànd ak yoon te suñ bi ñuy liggéey tam yàgg fi loolu nag ngi fi Muntaxa ak si Muntaxa di ak jawwatu borom Tuubaa bi ak jawwatu Maam Cheikh Rafal bi yàlla nañ si yàgg te wér tan jëpp ndigal loolu nuñ ko bëggee rek ñu def leen ko noonu ci barke Maam Cheikh Rafal jërëjëf ak Maam Cheikh Rafal bu ma yëgoon loolu man dinaa joxe woon sëñ bi nee na moom mu ngi ci tàbbi dama ko yóbbu waaye kon man ñetti téeméer lay dugal waaw sëñ bi nee na ñetti téeméer lay tàbbee moom Maam Cheikh Rafal waaw jërëjëf